suñu yaakaar ci yow la ne foog Aliyo yàlla daal la yëngu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama suñu yaakaar ci yow la ne foog Aliyo yàlla daal la yëngu la ilaha illallah ci yow la ne bàyyi ma foog Aliyo yàlla daal la yëngu alle kay ma Pape Diop suñu yaakaar ci yow la ne bàyyi ma foog yàlla daal la yëngu la ilaha illallah suñu yaakaar ci yow la ne bàyyi ma foog Aliyo yàlla daal la yëngu يا مرحبا مرحبا بليلة الفرج يا مرحبا مرحبا بليلة الفرج يا مرحبا مرحبا بليلة الفرج مرحبا مرحبا الله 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 لا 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 يا مرحبا الله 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 بليلة الفرج يا مرحبا مرحبا يا مرحبا مرحبا بليلة الفرج
Suudi bun taalibal xaar bun jeyli muxtaar saadal walaaya nu gën maam saadal xalxi saadu suudi seen maam yàgg naa gën ay daraab ay darin musawjul batool ibnu amir rasool seen maam yàgg naa gën moo gën ñi gën ñi gën ñoon gën ñi bëgg ñëw Seydina Muhammad moo gën ñi
gën ñey gën ñëwoon gën ñey bëgg a ñëw sallallahu alayhi wa sallam ni'matu ban aashu alimi shuhudi maami Cheikh Mahfouzaya Aïdara maami Cheikh Aljouen Aïdara doomi Cheikh Mal Ayni Aïdara doomi yaay Suadu bay Suadu Aïdara sa maam gën gim lu gën du gën gu ndaw du gën gu ndaw du gën gu ndaw yàgg naa gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maami Cheikh Sidaati ba xayda waxiyatu bay wanni way biig baag Adrame Aïdara seen maam lay bëgg a way wallahi waxiyatu wanni biig seen maayam gën gim nu gën du gën gu ndaw du gën gu ndaw du gën gu ndaw yàgg naa gën Seydil Wujudi lay bëgg a way wa alimi shuhudi sallallahu alayhi wa sallam Aïdara yaaya bi Aïdarin gën gi mu gën jaam ñi du seenu xas seen maayam may yonen cey Seydil Wujudi sey bataaya ak Banu Hashim gën gi mu gën jaam ñi du seenu xas bur yàlla yaaya ka ko may mooy xayrul wara yaaya gën gi mindeef la kar xool leen ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu zawjul batool ibnu ami rasul seen maam borom bareero ba ca Madina lay bëgg a bàkk mooy xalaat maaru daaji xulil arbaabil garaam kullu man yaxsha Muhammad yanbaghi an la yanaami ku sopp Seydina ya Muhammad boo dee tàbbi jannat ku noonu njool Makka boo dee naari Allah tey nu way borom guddi gi borom barrière or ba ca Madina Seydul Kawnayni wa alimi shuhudi sallallahu alayhi wa sallam seen maayam in jabartum kasra qalbi antum wa ahla zimami seen maam aw hajartum ya hababi fashadun ya salami ku sopp Seydina ya Muhammad borom barrière ba ca Madina lay bëgg a way keroog yow mu isneeni la woon bisu altine saane ashara ci fukki fan ak ñaar min shahri rabiul awwal ci weeru gàmmu fi ayaamin laaj nañ ko banoom an ma kañ la woon fi amul diili ci atum ñaye woon Seydina ya Muhammad seen maam wajabini wajtanaahu wardatani kaadihani kenn du Seydina ya Muhammad ودموع العين تجري مثل الحكايا للأنام سيدنا يا محمد ما من شخص ذاتي بخير سن ما يا مينا شخص ذاتي بخير سرني سكتراتي ما ويكو seen maam ay saarati rukubaanu laylaan xasuduhum ardul hijaasi wal mataaya ya aljadarama bikiraatin wa kiraami ku sopp Seydina ya Muhammad sayyidil wujudi sayyidil wujudi sey bataak Banu Hashim tey ma way Cheikh Makhtar borom daaru tey ma baak Cheikh Makhtar sa turandoo Cheikh Makhtar joo xamal nañu yàlla ay borom daaru joo xamal nañu yàlla xamal nañu yonent Seydina Muhammad wax nañu ne jaam de jaamu sangam Seydina ya Muhammad
Cheikh Makhtar borom daaru léegi ci ne naxu ci bëri fu ñëpp daw jublu gis nañ fa lu rëy a rëy Cheikh Makhtar borom daaru bu guddee ñu way borom Muhammadu Rasul way leen Muhammadu Rasul jug leen màggal Muhammadu Rasul way leen Muhammadu Rasul jug leen màggal Muhammadu Rasul way leen Muhammadu Rasul Muhammadu Rasul way leen Muhammadu Rasul keroog Banjool Makka juddoo keroog Banjool Makka juddoo jug leen teral Rasulilaay ahlan bi shaari mawlidi ahlan bi shaari mawlidi keroog Banjool Makka juddoo ahlan bi shaari mawlidi shaaru nabiyul amjadi ataa bi saadil aswadi xayru bara muhammadi keroog Banjool Makka juddoo keroog Banjool Makka juddoo ahlan bi shaari mawlidi shaaru nabiyul amjadi keroog Banjool Makka juddoo jug leen teral Rasulillah way leen Muhammadu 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 Rasulillah keroog Banjool Makka juddoo keroog Banjool Makka juddoo busri ani an ya rabbi busri ani an ya rabbi qad xaadakal mawla bil mustafa ni'ma sabbi ala tami muhammadi arsalallahu ilayna bil karamatil azami Ahmadal Muxtaaru taaw bu ko dee ñu way baroyam bareeru or ba ca Madina Cheikh Makhtar borom daaru Cheikh Makhtar borom daaru Cheikh Makhtar borom daaru bu ko dee ma way Seexal Makhtar borom daaru Cheikh Makhtar Diop mënuñu laa fay waa relève daaru Diop ana waa relève daaru Diop gàcce ngalaama waa relève yéena yoo jaaraama gàcce ngalaama waa relève daaru Diop yéena yoo jaaraama yàqu leen seen liggéeyu baay yu baax ya Cheikh Makhtar borom daaru Cheikh Makhtar xamal nañu yàlla xamal nañu yonent yàlla Mamadu wax nañu ne jaam day jaamu sangam li tax ñu naan ko al Muxtaar moo nu yëngal ba nu fàtte ko boo kuy Cheikh Makhtar borom daaru waaw waaw Jóob waaw waaw naw naa la ngir sa jikko Cheikh Makhtar Diop gàcce ngalaama yàqoo sa liggéeyu baay ba waaw doomu Cheikh Mahfou Diop Cheikh Makhtar ay baayam Maam Amar Ndak Diop Momar Khoudia Masamba Anta Ceebu medem pende bu yaay maama Cheikh Makhtar borom daaru doomi Seexal Mahfou doomi Seexal Mahfou Cheikh Makhtar raw na leen Seexal Makhtar amul morom Seexal Makhtar amul Seexal Makhtar amul jug leen màggal Seexal Makhtar amul Seexal Makhtar amul morom Seexal Makhtar amul morom ku am morom du sa morom Yàlla ko def ku sa maam
yàlla noo la woon sunu maama tooñ ñu mool bu leen ko feewalee ci tàgga bi wallaay waxeetu wonni Cheikh Makhtar lay bëggee sang waarale Daara Diop Cheikh Makhtar Diop laa koy loo boy Cheikh al Makhtar wóolu Cheikh Makhtar borom Daar sang waarale Daara Diop lay koy loo te moom laa sago lay wax yéen sallallahu alayhi wa sallam waay wonni bi waay neex na mbub jàmbaari Fatou Ndiaye bi laa boo xam ne ci kër gi muy guddil Cheikh Makhtar bi ko ko cëggal amul guddi amul ba ci heure boo Cheikh Makhtar soxlaam jeex na moom la maam soxna may la nii fas yéene décoré alors kenn jàpp laaj ma jël lii. Ndana Ndana soxna Ndeye Fatou mii soxna maa ngi ne Ndeye Fatou mii ñun sax day ñuy dem jàmbaari Fatou tudd na ko lépp lu fay toog ñu dépense bi ñu koy joxoon loolu lépp dépense ko dafay indi nee na ma benn jour nee na ma fi laa ko mos a def lu ko naqari ndax nee na ñun jigéen ñi sax ma yëkkati bés bu njëkk bi di ko def ne bu ñu baale ba ma la xam ne dafay dem ne soog a fi ma naqari ndax lii ma fi indi ba pare dafa ñëw def ak ñun ba ko yëg waaw. nee na li ma nekk li nekk xol bi yëpp ko gën li gën a wax daal moom su yoroon paas màkk te ci dafay def ne Fatou bi ak jàmbaar bi nekk ci kër gi waaw nee na ñëpp boo ko dee ñaanal ak jàmm fekk njariñu njabootam yëpp Yeah.
به تجودنا من عفو وغفران شيخنا شيخ سعد نعمة ومن نعيم على خمر توتنا ومن سرور ومن روح وريحان شيخنا شيخ سعد نعمة حق البنى لذيذ والشيخ محمد بعد البينة حفر البنى الذي ببر شيدا كل المعارف من أهل وجيران شيخنا الشيخ سعد بنينا فخر الكبائر واغفر سقائره واغفر لسائره من كل انسان والشيخ محمد بعد المنعه ووسع الخمر واملاء الخمر نورا واجعل الخمر من رياض الجنان شيخنا الشيخ سعد بنينا بجاي أكمل وعليك عامله إني فإنك ذو فضل وإحسان يا نشكر ماني ويا أفضل أنيتني ويا خالدي يا وياك صلى مساكيني أول واو لقي هذا الشهر تسعد لقي
bi wa jolaari loxo yi Cheikh Saadu ni ena wa binati كسيف آخر وراك من وفاقكم شرفا ودنيا وفي ديني لقد ما شغل سعد لقد ما شغل ذاتي بغير أقلي يا شيخ سعدوني أنا عليه أنا مع صلاة الدولة بشر ما دام شمس داخل دم علي لقد ما شغل مختار وربنا ربي شيخ سعدوني أنا عليه أنا مع صلاة الدولة بشر ما دام شمس داخل دم علي واو واو شصحني أنا عليه أنا مع صلاة كله بشر ما دام شمس داخل دم عليني لقي ما قش مختار ورم دار لقي شصحني أنا عليه أنا مع صلاة كله بشر ما دام شمس داخل دم عليني والله وخيرتي
waaw waaw borom daaru lay lay la ma ñaaru joom lu wasi lay lay la ma aslamtu nafsi yaa la ci doy doomi Cheikh Al Mahfoy borom nga neele waaw waaw waxee soxna daar lay lay la ma ñaaru joom lu wasi borom daaru joom aslamtu nafsi yaa la ci doy doomi Cheikh Al Mahfoy borom nga neele borom daaru kula dak dootul lambi leneen doomi Mahfouz kula dak dootul lambi leneen doomi Cheikh Al Mahfouz boo yeexee am ñaaw wallaay wax yëpp Cheikh Mokhtar borom daaru waaw amer faara Cheikh Sadoy aduna yaana yeena moom laaxira yaana aduna yaana yeena moom laaxira yaana aduna yaana yeena moom laaxira yaana ñii dundu ñëpp yeena moom boole ja Sadim Mahfouz du Chaya boo yeexee mu ñaaw wallaay wax dëgg Cheikh Mahfouz du Chaya waaw amer faala Cheikh Sadoy yéen ku leen dak dootul lambi leneen ku leen dak Cheikh Saadu ku ko dak dootul lambi leneen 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 wudu Mamer Fadal boo yeexee mu ñaaw wallaay wax dëgg Cheikh Saadu dootul lambi leneen ku leen fay ko Cheikh Saadu ku ko dak dootul lambi leneen borom daaru ku ko dak dootul lambi leneen doomi Mahfouz ku ko dak dootul lambi leneen doomi Mahfouz ku ko dak dootul lambi leneen doomi Cheikh Al Mahfouz boo yeexee mu ñaaw wallaay wax dëgg Cheikh Mokhtar borom daaru aduna yaana yeena moom laaxira yaana aduna yaana yeena moom laaxira yaana aduna yaana yeena moom laaxira yaana wadu Mamer Fadal boo yeexee mu ñaaw
daan nga seede leen loolu waaw waaw Fatou Bintou daan nga wax leen yaa xaatimi rusli daan nga yaay borom bu raax daan nga yaay ñaan waxatu buur bi seede leen loolu sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko nasu alim suuni laay daan nga Baye Fatou Bintou daan nga seede leen wax leen yaa xaatimi rusli daan nga yaay borom bu raax daan nga yaay ñaan waxatu buur bi seede leen loolu sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko nasu alim suuni laay daan nga Baye Fatou Bintou daan nga seede leen yaa wàññi woon weer wi daan ko xar ko ñaari janeel daan ko yaay borom rab bu gaaw bi seede leen lool nga di mag sëñ na tax na jóg leen xayru xalqi laay daan nga Baye Fatou